Abonnez-vous sur votre chaîne Equivox TV pour plus d'exclusivité et activez la cloche de notification. tiit ak njàqare lañu nemmeeku fii ci Sénégal rawatina Ndakaaru ginnaaw nag bi la feebar di coronavirus duggee ci réew mi bi la mbir nag dara sababu ko lu dul ab français bu doon yeewoo fële ca Almadi ginnaaw si suba rek lañ doon amal test yi fële ca Institut Pasteur ginnaaw bi ñu noppee rek ci test yooyu di wane ne waa ji dafa am doomu jàngoro bi di xamle rek ne jot na amal voyage niki barki démb ci roplaan bi di Air Sénégal naka noonu nag jëwrin bi jiite wàllum wër-gi-yaram bi mi ngi sàkku ngir ñu topp mbooleem ku nekkoon si boobule roplaan te wàcc fële ca aéroport Blaise Diagne ci fàttali rek laata Institut Pasteur di confirmer boobule cas kii di njiitum réew mi di président Macky Sall jot na amal ab ndaje fële ca palais ngir rek waxtaan ci boobule mbir ginnaaw nag Algérie Égypte ak Nigéria Sénégal mooy ñeenteelu réewu Afrique bi nga xam ne jot na ci feebar bi di coronavirus fële ca France nag ñu fay faral di amal ndaje bu ñu duppee salon international de l'agriculture et de l'élevage foofu nag maire ba nga xam ne moo di François Davier di maire Balme dafa daal di am feebar bi di coronavirus te jot na fa daje ak ñenn ci suñu njiit ñi ku ci mel ni ministre de l'agriculture et de l'élevage ak délégation wam ginnaaw nag kookule di François Davier defee annonce bi ci page Facebook am di wane na rek dafa am virus bi tiitange ñeewal na bépp sénégalais jàngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon.